Amath Ndiaye Macky mi bëgg a doon député fës na ci xëtug njëkkug l'Observateur. ci yéenekaay yëpp sax xëy sa l'Observateur mais ci L'Obs moom nga junj la ñuy taxaw moom l'Observateur mi ngi ñuy baaxee lu aju ci secret yi am ci liste yi. Macky Sall annoncé tête de liste, Karim Wade troisième position. yéenekaay bi dikk na it ci sàmm sa kaddu ak takk wàllu Sénégal niñ fas yéene doxalee ci département bi ci diaspora bi mi ngi ñuy xamal it lu aju ci père investi ci Guédiawaye Lat Diop ak Cheikh Oumar Anne ñi ngi ci liste yi. moom yéenekaay bi moo ñu xamal lu ni mel ak yeneen i mbóot mu di secret jëm ci liste boobu. Jéegi Diop xëy na séq waxtaan ak l'Observateur, interview de clarification la ko journal bi tuddee. journal bi dem na def reportage ca terme sud ñeenti at ginnaaw ba ñu fa déggax pisee ña fa nekkoon moom yéenekaay bi mi ngi xëy di ko waxtaanee ginnaaw l'Observateur beneen bi yéenekaay mooy Sud Quotidien, confrontation diggante intercoalition bi ci opposition bi ak parti Pastef ci élection 17 novembre yi. nee na ay élection législative la yoo xamante ne ji lu ne mën na ca tukkee. Libération ñëw ñun ci douane Sénégal bi koy ñàkkante ak Coris Bank déggoowuñu bras de fer bi mi ngi soxal kon xaalis bu toll ci 630,702 milliards. Walf Quotidien ñëw ak ñun ci tête de liste li ci législatif yi gis na ca règlement de compte politique. Les Échos nañu Amadou Ba génn na ci intercoalition bu ñu bëggoon a taxawal takku wàllu ak sàmm kàddu yi àndandoo def bloc. Enquête bind na législatif yi gis nañ ci ay contestation yu dul jeex. Contestation générale la enquête bind témoigné bind ne ab confrontation ci diggante Sonko Macky Barth ak Amadou Ba ku yóbbu séntu ko ci législatif yi. Vox Populi ne ñu Macky ak Sonko ñu nga fas yéene amal kon ñaareelu round bi. Point Actu gis ne Sonko nar na cee wéet ndax ñeneen ñaa ngi seet nu ñu àndee ñi fara ci opposition waaye moom dong ànd ci Pastef. Tribune nañu Sénégal en ruine gi mu waxoon moom Ousmane Sonko représentant FMI fii ci Sénégal weddi na ko. Las ñëw ak ñun ci wàllu politique ak ni mu tëddee noonu démb yi ñoo doon ay gayen tey ennemi d'hier ami d'aujourd'hui moom la journal bi di waxtaanee. Soleil national mi ngi ñuy jox nombre exact bu liste way tegee ci taabali direction générale des élections ngir ñu xam ñaata liste ñoo fas yéene soobu ci élection législative yi. ñi ngi toll ci ñeent fukki liste ak juróom 45 liste. Source A dikk ak ñun ci intercoalition ci législative yi opposition beeg fi ñu fas yéene taxaw mi ngi ñuy xamalit ne soxna si di Jéegi Diop ginnaaw bi ñu koy wër jàpp ne dafa tukkee day génn réew meeg yooyu yor mandat d'arrêt jëme ci moom. Source A ko bind nee na Jéegi Diop jéggiwul kër Ndiaye Lo gii ma nga fa toog. Quotidien ñëw ak ñun ci intercoalition opposition gis na ne am na ca féewaloo gu ci am ndax Amadou Ba dem na yoonam. Bés bi le jour ñëw ak ñun ci Macky Sall mi mu ne day soobu ci géew bi dikk ne ci déclaration générale conformité ci wàllu gestion 2022 lu aju ci compte yu njëkk yi lay waxtaane. yéenekaay bii di l'info nañu intercoalition opposition bi mbiri kon nii la tëddee. Amadou Ba gàntal na loxo bi ñu ko tàllaloon réew mi quotidien moo ko bind ci xëtamu njëkk. assemblée générale ak opposition majorité nee na kii di Macky Sall ak Barthélémy Dias dañ ci Pastef la ñu bëgg jamono jile. Alaaji Babacar Fall.